أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki jullit yi mbokk yi nga xamee ne yéen ñuy topp ci xanaat bii di Ngabou TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal ñu xéewal ak wërsëg ñu am kontante ak mbégte ci tasewaat ak yéen ci suñu jotaay xam-xam xam ne ay jotaay la yoo xam ne dañ koy séq ak boroom xam-xam di ko laaj ci lu jëm ci mbirum diine wala sax lu jëm ci suñu mbirum àdduna comme nin ko baaxoo daan defee ñu si daan dalal suñu cheikh ak docteur Ibrahim Khalil Lo al ibn hafidahullah dañ koy bàyyi mu nuyoo rek léegi su ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam. yéen mboole mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngabou TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiq ak barke di leen sant it bu baax a baax ci ànd gi ngeen ni ànd ak ñun toujours ci jataay yu mel nii Cheikh Ali yow it ñu ngi lay sant canal bi ñuy ñaan yàlla def ci tawfiq ak barke. kon mbokk yi ginnaaw bi ñu suñu cheikh bi nuyoowee du ñu def rek lu dul dugg ci li nga xam ne moom moo waral waxtaan bi tey ginnaaw bi ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci suñu cheikh boobu suñu imam mu nekkoon koo xam ne ku ñépp xamoon ci woote ci yoonu yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala di ci xiirtal ñu ko wër ak mboolem jullit ñépp di al imam Alioune Badara Ndao di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala mu yërëm ko te jéggal ko te tàbbal ko ca aljanay firdawsi. kon docteur ginnaaw bi ñu ko jaalee suñu bopp jaal ko mboolem Sénégal yépp ñu ñëwoon tey ngir bëgg a xam rek lenn ci dundu imam Alioune Badara Ndao. kan mooy imam Alioune Badara Ndao? alhamdulillah kan mooy imaam Ali Badara Ndao laaj bu am solo nga laaj parce que jëmm la joo xam ne fi mu ne nii ñu bari ñu ngi ko tàmbalee xam waaye nag ñu bari réere woon nañ ko. kooku imaam la boo xam ne bu mat imaam jàngalekat bu mat jàngalekat boroom xam-xam bu mat boroom xam-xam taxawaay boo xam ne man nga ne kooku taxawaay yi gën a mat ci bu ak boroom xam-xam di taxawee lislaam ci la bokk. imaam Ali Badara Ndao dafa wane nit ki bu fekkee ne mat na li mu doon ndaka lay mel. dafa wane róolu boroom xam-xam ci société nan la war a mel. wane róolu imaam ci société nan la war a mel. wane róolu mag ci société nan la war a mel. wane róolu yarkat ci société ndaka la war a mel. maanaam dafa mate woon palaasam
imaam Ali Badara Ndaw yàlla daf ko joxoon ak dégg lool ci diini ji dégg am solo. nga xam ne ku xàmmee dëgg la ak i caaxaan mbir yi da ngay yëg ne dëgg gi dafay mel ne maanaam dañ ko mooñaale da koy xam caaxaan gi da koy détecté ci lu mu gën a gaawe loolu nag borom bi tabaaraka wa taala moo koy defal nit yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqaana bu fekkee ne yéen ñi gëm bu fekkee ne ragal ngeen yàlla da leen di defal furqaan mooy tàqale diggante dëgg ak caaxaan da nga koy xam sa xol day leer ba nga xam ne fu dëgg ñëwee da nga koy xam ne lii dëgg la fu caaxaan ñëwee da nga koy xam ne lii caaxaan la lu ñeen jaxase mbaa ñu lëndëmal mbir yi mbaa ñu jengal ko mbaa ñu def nii teewul moom yow da nga koy xam kenn mënuta sandwich caaxaan gi ci biir dëgg gi ba doo génnee affaire bi da nga naan lii moo ci dëgg lii moo ci caaxaan loolu nag la yàlla defaloon imaam Ali Badara Ndaw ñaareel ba ci yi ko yàlla defal mooy xam-xam ndax nit mën naa am xel mën a kii waaye fekk xam-xam ba day des xam-xam ba day des loola nag bu xam-xam desee nit ko du man yu bari parce que am na yoo xam ne xam-xam a koy joxe imaam loolu yàlla defal ko imaam yàlla daf koo defal xam-xam ba nga xam ne masala yi da ngay dégg ni mu koy traité dafay xam-xamee trop yow mi yëngu ci xam-xam doo ci mën a teggi dara da ngay yëg ni kii li muy wax ci xam-xam la koy teg kon wax naa la ñaari mbir ba ci njëkk muy ak dégg xam ne dëgg ak caaxaan ñaareel ba mooy xam-xam ñetteel ba yàlla defal ko dëggu gi nag maanaam foo ko takk rek weesu na ko dëggu ci li muy woote xam ne dalay leer ni kii yàlla rek ko tax a jóg yàlla rek lay waxal yàlla dong lay seedee li muy wax dëggu ci mission bi ci boppam ndax mission bi dafa doon mission bu metti boo xam ne dafay am foo xam ne boo fi tolloo da ngay wéet da ngay sonn affaire yi day metti sa kaw dañ la teg ay jafe-jafe yoo xam ne boo dëgguwul doo jàll moom dafa dëggul ba looloo tax mission boobu da koy jàll facilement di dem yoonam li yàlla naan inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna aaya boobu ci imaam nga koy dégg dëgg yàlla dafa jënd ci jullit yi seen bopp ak seeni alal ci ne danañ am àjjana imaam dafa jaay bakkanam jaay alalam jaay deram lépp ngir am yàlla dëggu gu mat sëkk la doon doxe dafa amu fit ba nga xam ne imaam da ngay werante kii ndax bu gaynde dawoon jëm ci kanamam dana daw wala du daw te li may foog booba gaynde gaay way mujj daw li ma xam ci imaam ci ni ma ko gisee gaynde bu doon tëb daw jëm ci kanamam moom gaynde gi mooy mujj wàññeeku mbaa luy tooy ci moom lay tooy fit woowu la yoroon doonul woon ku ñuy xupp mukk moo tax képp ku ñi nga xam ne ñoo ko doon jéem a gund xataal jaar ak moom ci yoonu xupp dama ne yéen te si ngeen a xam kuy imaam bu ngeen xamoon kuy imaam da ngeen xam ne kii du ku ñuy xupp ku ragalul dara fit wi dafa mat ba masha Allah te loolu kuy daaw danga ko soxla bi ci topp mooy imaam ku teey la yii ma wax nii yépp bu ko boole woon ba pare waaye boole ci yàkkamti dana def erreur ba danañ ko dugal ci ay ndëgg sërëx waaye imaam mënoo ko dugal ci ndëgg sërëx ndax dafa teey mbir yi bu ñëwee da koy jàngat analyser ci jàngat ko ba lam cay joxe rek day daal doon résultat bu baax a baax amul ay waxam yoo ko mën a tegloo di ko ci tiiñal ndax dafay jàngat mbir yi moo tax imaam man demoon naa ba bu engagé dara man dama cay ñeme ndax na mu koy jàngate mooy xóot kooku mooy imaam Ali Badara Ndaw masha Allah kon ci melokaan yi nga xam ne moom la melalee
jaamug yàlla boobu di imaam Alioune Badara Ndao di ko gën a ñaanal yàlla gën koo yërëm te gën koo jéggal ay bàkkaaram tabal ko aljanna. docteur imaam ku ko xam ku ne xam yoon bi mu sóobu ci daaw bi mu nekkoon moo xam ci diina ji la moo xam ci loo xam ne luy jagal dundu suñu dundin nu muy mel ku ne xam ne am na ci ay torof tëj nañ ko fi def nañ ko fi lu ne ci loo xam ne teguwut fenn loola nan nga ko jàngatee. waaw imaam dafa doon jottali kàddu yàlla di jàllale message u l'islam di défendre diine yàlla ji waaye nag di laal côté boo xam ne ñami geeral foofa ñooñu dañoo yor kattan foofu nag dafay yomb a comprendre bu ma la misaalee li ma lay misaal l'islam bi domaine boo laal dana am ñu mu dul arrangé léegi yow domaine bi ngay laal ñam arrangé wul bu dee ne dañoo doon ñu néew doole amuñu kàttan doo ci sonn parce que duñ jóg di jëflante ak yow waaye bis boo laalee domaine boo xam ne moom ñami joxañ wala ñi nga xam ne arrangé wu leen ñooñu ay borom kàttan lañ boroomi doole lañ ñoom dañ jëflante yow dama la ciy jox ay mën naa la ciy jox ay misaal yu bare tey Cheikh Ali boo laaloon wàllu fecc ndax l'islam bëgg na ko déedéet nga taxaw fii ne l'islam bëggul fecc bëggul musique mën naa ne dara du la ci fekk moo ne am na ñu arrangé wul de képp koo xam ne yaa ngay wute xaalis ca loola te përéwoo ko bàyyi wax ji nga wax dérangé na ko waaye amaana ñooña seen kàttan mayu leen wala seeni doole ci jub jëflante ak yow loolaa tax mbir ma day yomb maanaam danga koy wax génn ci facilement waaye nag dafa am domaine yoo xam ne moom ña nga laal ñooña kàttan lañ yor fu yooyu nag domaine yooyu mooy domaine yu dansé yi képp kuy woote ci l'islam xàmmee nga domaine yépp dañuy dansé dafa moom nag da doon laal ci domaine boo xam ne bu ñuy wax ci wàllu dansé rek boobu moo ci gën a dansé tey ndax domaine boobu ñim ciy laal tey dañoo dem ba xaw a dominer àdduna ci kàttan ci ngànnaay ci ay force yoo xam ne dañ koo am ci réewi jullit ñi dem ba nga xam ne fexe nañ ba réew yu bare ñoom ñoo fay teg loxo seeni luwaa yi ñuy bëgg seeni doxalin yi ñuy bëgg moom la ñuy fexe ba ñépp di ci ànd wala ku ci àndul ñu not la ay réew yi gën a mag ci àdduna ëpp ci ngànnaay ëpp ci kàttan tey xalaat yooyu ñoom ñoo koy doxal léegi nag ñooña nag lañ bëgg samp ci kaw suuf ne moom rek a fi am moom rek lañ bëgg mu am fi bëgguñu leneen luy wuuteeg moom bëgguñu lu koy contre dañoo bëgg nit ñépp ànd ak ñoom ci ay xalaat képp ku àndut ak ñoom ci xalaat yow léegi xalaat yu bon nga yor xalaat yu jéggi dayo nga yor terroriste nga nangam nga maanaam lii wane ni nit kii nit ku baax la ko ñu mën a accepté mooy ku ñu accepté ñun waaye ku ñu accepté wul ku man di doon nit ku bon nga ku ñu war a xeex nga ku taral ay xalaat nga ku yor xalaat yu garaaw nga seeni réew ñoom waxu ñoom seeni réew ñoom de seeni réew ñoom lañ fa bëgg moo fay am waaye yéen jullit ñi seeni réew ñoom suñuy xalaat moo fay dox ñu ñëw fii ci Sénégal coloniser réew mi ay ati at jóge fi wàcc fi ñoo xam ne ñoom ñoo leen coloniser seeni xalaat ca yooyu lañ fiy doxal tegal ñu ay atte tegal ñu ay xalaat tegal ñu ay kii yoo xam ne yooyu yëpp yu wuuteeg suñu diine la ba pare ne bu ci kenn wax lii da ngeen ko war a nangu lii mooy li jub
lii mooy li baax képp koo xam ne taxaw na ne lii baaxul kooku ku bon la kooku ku tar ay xalaat la kooku terroriste la imaam jub di leeral kàddug yàlla foofu war ne ab jullit kenn du ko nax war ne jullit kenn du ko nax xam nga not moo am ak nax not gi mooy ki nga xam ne xam na dëgg xam na ni lii ay neen la waaye not nañ ko ba du wax kenn nag moom dañ koo nax mooy dañ ko leer dañ ko wane noo xam ne jàpp na ne lee baax na te fekk baaxul imaam nañ jullit ñaar yëpp dendu ko ci dal wërta doon ku gàtt xel bañ koy nax wërta doon koo xam ne it dañ koy not mu taxaw di wax dëgg gi ci kaw minbar bi di leeralal nit ñii nga xam ne ñoo bëgg a suufeel kaddu yàlla di yëkkati ñoom seenu kaddu seeni njuumte seeni erreur seen lii ñu nekk neen gi ni mu demee loolu ndax message bu mel noonu di wan na yéen tey dañ leen a noot mbaa ñu nax leen ndax yéen a ngi ne yéen ay jullit ngeen ba pare ñu ne leen seen diini ji waru leen a àtte seen diini ji nekkul ne moo war a jiiti si kon ak nax am na mbaa noot am na ñaar yooyu benn doo nga ci mën a am ñaar yëpp sax mën na ndax am na mbaa noot am na mën na laa nax not la léegi mu gëm loo ne leen nax yi bu dee nax la dañoo war a yew bu dee noot la dañoo war a bañ message boobu arrangé wul ñee te ndax dañuy bañ kiñ naxoon yeew mbaa ñu bañ kiñ notoon fippu léegi li ñuy bañ nag fuñ koy jaarale pour mu bañ a am mooy kii ku fi wax moom nañ ko teg daan boo xam ne da koy éliminer ci dam gën a gaaw moom léegi kon ndax dañuy mën a jékki-jékki rek jël ku këram téeli ne ko yow parce que dangaa wax message bii ma wax nii amul benn loi bu ko mën a daal parce que ku ne am nga droit ne gëm naa ni lii mooy li baax gëm naa ni lii mooy li bon benn loi bu la ci mën a daal amul waaye dañ koy tuuma joo xam ne loi yi dañ koy daan yi gën a metti dafay dem lëkkaloo ko ak ay ñeneen ci bitim réew ñoo xam ne ñi ngi formé nangam pour lan indi guerre ci réew mi pour lan nangam ak nangam affaire terrorisme nangam ak nangam duufal ko fekk nañ ci moom nangam fexe koo defee noo xam ne maanaam gis nga keroog bi mu amee biñ ko jàppee ci su bëgg rek dafa mel ne journaux yi dañ leen a jox xabaar bi ñu bind ba pare ñoom ñu door a ñëw jàpp parce que defe naa ay boole 3 heures lañ attaqué. waaw 8 heures. waaw moom kay 7 heures sax gaa yi joxe am ñu ci wax. kon loolu moo lay wan ne di ba ci journaux yi dañoo bind. kon moo lay wan ne xabaar bu ñu fanaanoo la. teel nañ koo programme. waaw bind bi ñu bind nangam gonflé ko ba nga xam ne keroog boo kuy topp xabaar yi ngi tiit. waaw moom kay yéeme woon na lool. jaxase ko waa réew mi wan ne leen kii ku garaaw la maanaam dafa jóg pour nangam dafa jóg am xalaat yoo xam ne nangam ak nangam mi ngi di doon am camp boo xam ne pour préparer ay nit pour ñu jóg attaquer nangam fekk nañ ci moom nangam ci xaalis yaa ngi dégg li ñu doon wax ci xaalis yoo xam ne moom lañ ci fekk. ngànnaay ya nangam waxee ko noo xam ne ñu ne fekk nañ ci moom sax téléphone boo xam ne maanaam téléphone satellite la. waaw yooyu yëpp gonfler mbir mi pour lan. booba ñoom am na lu ñuy liggéey ñoom ñi bind lii xam nañ ne dañuy wax lu amul waaye dañuy gonfale mbir mi ngir lan dañu bëgg kii na ko ñëpp daw nañ ko éliminer na ñëpp ànd ci éliminer gi ñu ko bëgg a éliminer bu ko defee message bi mu naroon a jàllale du jàll kon loolu la mooy kon moom dafa doon jottali kàddu yàlla war ci jàmmaarloog ñoo xam ne dañoo yor kattan bu dee alal dañ koo yor bu dee doole dañ koo yor bu dee ay kaso dañ koo yor bu dee ngànnaay dañ koo yor te seen bakkan lañ ci teg. waaw jar na leen lu ne kay. loolu nag bam nangoo moom wax ci côté boobu moom ñëkkul ne dafa xamul woon li ko ci mën a fekk. kon xamoon na. domaine boobu képp ku ciy wax xam nga la ci mën a fekk. waaye daa fekk yàlla la ko jaral. ak tamit li nga wax sànq ne ak fit gi nekk ci moom. ak fit wi fit gi nekk ci moom. ak dëggu gi. gis nga yàlla bu la jaralee ñii dañ dootul rëcc ci say bët. doonatul ñoo xam ne ñoom ngay calculer seeni man-man ak seeni kii ndax la ëpp ca lañ la mën a def mooy rey la.
waaw buñ la rayee nag maanaam foofu la dund yam bis buñ la rayee foofu la dund tàmbalee dund gu neex nga toll nga nekk nag ci sa borom nag di dund nag waaye lan moo gën a neex borom bi accepté la jox la ngërëmam yëkkati la di la bàkkoo ci kaw asamaan fekk yow moom nga doon défendre ci kaw suuf diineem nga doon yëkkati borom bi tabaaraka wa taala it dafa teg ay sartam ne moom yoonam bii ku ci nekk dana la nattu alif laam miim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun mu ne ndax nit ñi dañ naan ñoom dañuy jàpp ne ñoom dañu leen di bàyyi rek ñu ne gëm nañ ñun ñooy ñàngam di woote woo rek te duñ leen nattu wa laqad fatanna alladina min qablihim mu ne ñi leen jiitu woon dañ leen a nattu fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu yàlla dana xam ñi dëggu ci yéen mooy ñi nga xam ne bu nattu ñëwee dañuy sax dëgër wala ya'lamanna al-kaadibin dana xamee ñi dëgguwul ci yéen mooy ñi nga xam ne bu nattu ñëwee dañuy wane gannaaw waqat bi dem wala duñ ko fa xaar natt yooyu nag borom bi moo ko diggee te da koy def te bu koy def moom moo xam fan la koy teg te wallaahi léeg-léeg mu tegal la ko foo xam ne yow sa ngëm yàlla doo nga la fa mën a jàllale ndax borom bi bu lay nattu daanaka fépp fu ndimbal mën a ñëwee day mel ne da koy tëj ba nga dem ba yëg ne dañ ci xaw a wér sonn ci dajee caag loo xam ne da ngay dem ba mu ëpp la doole yow boobaa loola mën a jàllale ngëm yàlla bu dëgg waaye boo amee ngëm yàlla bu dëgg nag mu ñëw ndimbalam natt yooyu noonu ay guddi la dong yoo xam ne dala ciy jaarale ak test dong la waaye borom bi du la nattu ngir suuxal la wala ngir alag la wala ngir toraxal la moom natt bi fa mu tàmbalee ba fa muy yem moom moo ko dogal ba pare moom borom bi moo koy dogal ca kaw doo ko wàccee ci suuf kon loo ciy tiit moom yàlla nag bu la dëgëralee da ngay dëgër moom yàlla nag moo ko dimbali moom imaam Ali Badara Ndaw ba natt ba la muy rëy dafa dëgër këcc ba génn ci génnin mu gën a rafet yàlla seetal ko doon wax leen lu alhamdulillah ndax ku ne xam ne imam natt bi ni mu ko dundee ba bi mu génnee sax biñ koy laaj ndax day toppee ñee dara dana dalee na baal toppeewu leen dara la yonent bi waxoon idhabu fa antum tulaqa moom loolu la waxaat ne baal na la kon loolu tamit ngëm yàlla gi nga waxoon ak li mu xam ne ndogal lii ci yàlla la jóge tax na moom toppeewul kenn dara kon te gis nañ tamit bi mu jugee ci natt yooyu taxut mu teggi tànkam ba léegi ci yoon bi mu nekkoon te bal sax boobu la gën a nekkaat ci yoon bi daa mel ne lan fan ko yóbbu woon dafa gën a jëlee fit ga nga doon wax ak gëm yàlla ga nga doon wax nga xam ne dootu ci ragal dara kon yoon boobu ba mu génnee yoon boobu mu continué woon nekk ci tey jii nii ummal islamiya rawatina boroom xam-xam yi ban taxawaay lañ war a am ci yoon boobu comme que fi mu toll nii yàlla moom na ko di ko ñaan yàlla njëggal ban taxawaay la ci boroom xam-xam war a am ak képp kuy julli rek waaw yoon woowu mu tegoon tànkam foofu dong la nag foofu mooy yoon wi islaam dafa war a am ay boroomi xam-xam yoo xam ne lépp lu islaam soxla ñoom pare nañ ko bépp domaine ci domaine yi boo gis ñu ne la bii moom buñ ko laal foofa jara laal ndax foofa la muy firi mooy ñaar yi ma wax benn am na ca not am na fa mbaa nax am na fa loolu nag ay borom xam-xam waruñ caa bokk boroomi xam-xam waruñoo nangu not waruñoo nangu nax war nañ ko weesu parce que seen xam-xam war naa weesu fuñ leen di naxe di leen tegal dara ne leen baax na te loola baaxul ne leen lii dëppoo naa li yàlla bëgg te loola dëppoo wut ak la yàlla bëgg loolu borom xam-xam weesu na ko bu yàgg waaye not it dañ koo war a weesu not gi mooy lan moo di ne ñu ne ñu islam bi yamale leen ko ci lii ak ci lii ak ci lii yeneen domaine yi nga xam ne islam da cee war a jàll ñu ne déedéet tëj leen seen gémmiñ ku ci wax danañ la tëj ku ci wax danañ la dara loolu buñ ko nangoo li muy firi mooy ñoom dañuy ngalaat dañuy ngalaat moo tax imaam
buñ jàngatee ci histoire am liñ ciy jànge moo di ne moom dafa fekk ñu naral ngalaab l'islam ci ab domaine mu jaral ko sacrifier boppam ngir loolu du am domaine booba tey ñu kum neex nga wax ci boo ci am jafe-jafe yi melul ne jamono jooja ndax jamono jooja ñoom àggoon nañ ci bëgg fopp pusa jam ko ci làmmiñu képp ku ne ku ca wax booba moom ndee bu xonq co yi la woon waaye ki joxe boppam ngir loolu mën a tegee ci suuf imaam la kon loolu ma def tey maanaam buntu buñ bëggoon a sakk la mu joxe boppam ne du ngeen ko sakk xuus jàll la foofu nag liñ ciy wax mooy mbooleem ñiy jàngale lislaam ku ci ne am na domaine boo man domaine ba nga man nekk ca ba nga maîtriser wul yaa xam maîtriser wu ko kenn du la wax da ngay wax ci loo xamul waaye ka nga xam ne moom domaine bii maîtriser na ko man na caa wax bu ko kenn naan ko juum nga ku ne ko juum nga yow yaa juum yow islam ci ay jëbha yu bari lañ koy geerale lañ koy xeexale dañ ko xeexal ca pas-pas ya pour defar pas-pas bi xeexal ko ci jikko ya pour defar jikko ya xeexal ko ci yar sa bopp ci jaamu yàlla ak yu mel noonu yu yëpp aalim bii moom ci lii la gën a xam lii la gën a maîtriser masalan ci wàllu pas-pas boobu lay defar keelam gën a maîtriser mooy ci wàllu jikko ya boobu lay defar keelam gën a maîtriser mooy ci wàllu jaamu yàlla yi maanaam yar nit ci jaamu yàlla ba muy doon tuddkatu yàlla jaamukatu yàlla boobu la ci la nekk kële moom nag xam yii pexey noon yeeg yi ci ajoo islam noon yi kaw yi nga xam dañu féete kaw tey ak seeni mbootaayu yaatu seeni plan yi ñu tër ci xeex l'islam moom muy guerre foofu kooku it mi ngi xeexal l'islam nga gis koo xam ne sax moom domaine yépp la maîtriser di xeexal l'islam ci domaine yépp kooku mënees na ci joxe misaal ci imam Ali Badara Ndaw domaine yi ma wax yépp bu ci ne da ci doon liggéey bii da ci gënoon a siiw waaye ay xutbaam ak muhaadaraam li ci aju ci jikko bari na torop li ci aju ci pas-pas bari na torop li ci aju ci jaamu yàlla bari na torop kon moom ku xamoon la saaru boroom xam-xam mel noonu nag maanaam kooku lu dafa baax ci réew bu ñu leen gisee dañ leen a war a encourager dañ leen a war a jàppal tànk dañoo war a ànd ak ñoom wéttali leen lu leen ca dal ci nattu ñépp dañoo war a taxaw wan ne nattu bii doo ko dund yow donc ñun ñépp a koy dundandoo gën na ñun benn kàddu lañ kenn duñu tàqale li kii di wax moom laa wax moom la kii wax fii mi ngi wax la alxuraan ak sunna di wax koo ci laal ci ñun ñépp nga laalandoo boobaa amul kenn ku dul ne lu dul ne lañ war a def mooy ñun ñépp jóg fésal ne kat ñoom nga laal tey buñ xoolee ci politiciens yii war nañoo jël ci ñoom leçon politiciens yii ña ne ñoom dañuy opposé wala feneen lañ far lan moo tax ñu mën a taxaw di wax siin lañ bëgg a wax ndax kaso du leen ci fekk ndax léeg-léeg ay liif du leen ci fekk ndax ba ci maanaam ay sax da leen ciy fekk léeg-léeg ñaataa ciy dee ci ñoom ah waaye ñoom dañoo gëm ni koo ci laal ci ñoom moroom ja nga laal yaa ngi seetlu sax ñoom kuñ ci woo tribunal doo dem yow donc ñëppay dem te xam nañ ñi leen ci mën a fekk waaye dañ naan ñoom bu yow daal boo xasee laal kii ci gàttal jàppal ne laalu kenn ñépp nga laal képp ku ko xam ne nag tey ab jullit nga bàyyil xel ci loolu fu ñu laale koo xam ne ab wootekatu lislaam la jàngalekatu lislaam la boo toogee jàpp ne laaluñ la xamagoo li xew yow lañu laal yow directement kon yow jàppal ne loola moom yow sa bopp yow la mbir ma dal sa kaw delul keneen te ànd googu nekk benn doon wenn say
du nangu kenn tàqale ñu mooy tax doole mën a am ba message yi mën a jàll comme neex ak comme naqari waaye heure bu ñu tàqalee def ñu ay mbooloo boobaa ñoom ci loolu la ñuy sukkandiku di not kii di kii lu leen neex ñu def di ñu foyee kon mbooloo doon mbooloo lu mënta ñàkk kaddu gi doon benn mënta ñàkk loolu bokkoon na ci li imaam Ali Badara Ndaw doon gën di dox fexe bañ a am ay différence ci suñu biir ay tendance ñii di xoole ñii nii ñii di xoole ñii nii nañ jàpp ne kaddu yàlla lañ bëgg a yëkkateendoo alhamdulillah ku dégg kaddu yi danga xam bu baax a baax kan moo nekkoon al imaam Ali Badara Ndaw lan moo nekkoon taxawaayam ci diina ji ak ci mbirum suñu nekkee ni ci àdduna nga xam ne lu ci gën a bari xamal nañu ko ba sax laataa yàlla di ko jël bind na dara loo xam ne suñ ci téyee suñu ko àdduna dana mën a jekk nga xam ne bind na ko fi bàyyi nga xam ne lam daan taxaw di wax ngir ñu def ko lépp mi ngi ci kayit ñu bàyyi fi mu toll nga xam ne suñ ci delloo képp ku jël yoonam nga dellu ci kayit yooya soobaa moom taxawaay bi mu amoon du ndax saay dana mën a baaxaat kon yan kàddu mooy kàddu ndénkaan yi nga xamee ne yaa ngi koy dénk képp koo xam ne bëgg naa sóobu yoon bii nga xam ne moom la imaam Ali Badara Ndaw sóobu woon. waaw kàddu ndénkaane yi ñuy dénk moo di ne képp kuy daawa fi sabilillah tegal yàlla rek sa kanam rek bul xool bul gis ku dul borom bi tabaaraka wa taala ngërëmal yàlla rek ngay teg sa kanam te dëggu ca loola bul dugg mukk nag ci loo xam ne erreur la say wax na doon wax yoo xam ne yooyu teg ci xam-xam la yaa ngi dégg yi tënku ci alquran ak sunna ñeme ca nag te dem sa yoon ñeme ca te dem sa yoon képp koo xam ne yaa ngi daawa da ngay fexe baax bépp jikko bu yàlla bëgg mu nekk ci nit rek yar ko ci sa bopp ndax loolaay tax nit ki yàlla mën a ànd ak moom te nit ku yàlla àndal kooku day dem bu ko defee rek daawaalal ngir yàlla wooteel ngir yàlla bu neexee borom bi nag bu la cay tegi nattu boobaa nga xam ne nattu yee ñëw na nga muñ ko ngir yàlla yàgg-yàgg dala cay génne te ngërëmal yàlla boo ko xasee am nga lépp boo ko amul amoo dara loolu rek kay wax ci doon naa bëgg nag nga laajoon ma leer na ci jikko yi imaam Ali Badara Ndaw yoo xam ne xam naa ko kon ndénkaan laa ngi noonu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo képp koo xam ne yaa ngi sóobu yoon boo xam ne mooy yoonu daawa ci yoonu ci borom bi subhaanahu wa taala nang ci ànd ak dëggu ànd ceeg tamit wóolu yàlla yaakaar yàlla gëm yàlla tamit ci bépp ndogal boo xam ne mi ngi la ciy fekk rek nga xam ne yàlla moo ko tëralee noonu kenn du wax ne gëm naa yàlla te yàlla du la teg natt kon lenn ci jikko yi imaam Ali Badara Ndaw su ko defee ñu mën a yëkkat jotaay bi. jikko ya ay jikkoom bi ci gën a fees ginnaaw ak dëggu yi wax nañ ko ba pare mooy woyof imaam Ndaw lim yoroon ci tawaado muy woyof wallahi kenn mësu ko mën a misaal ci àdduna dama ci joxe rek misaal ci sama gisee moom bu mujj imaam dama am aw waxtaan Kawlax ma décidé ne dama bëgg a jaar ci imaam nuyu ko ndax man dama ko jàppe comme waajur moom maa ngi moom suñu relation weesu woon na dëgër dañ daan diisoo maanaam diggante baay ak doom laa ko mën a tudde ma décidé ne dama fay jaar waaye duma ko wax ndax damay xam ne bu ma ko waxee mën naa am programme bu mu waroon a def mu annulé ko wala mu yàqal ko programme
ma ne kon damay bàyyi ba waxtaan wa jeex rek bu ma paree ay boori tisbaar yooyu ginnaaw tisbaar yooyu ma daa fay dem direct bu ma ko fekkee baax na bu ma ko fekkul it ne ko ñoo jaaroon naa fi yàlla dogal waxtaan wi xaw a tardé ginnaaw tisbaar mu ñu continuer ba ñu fa jógee ñu jaar feneen nekk fa ba mu xaw a yàgg nga xam ne ba ñuy àgg kër imaam booba ay 4 heures nangam jot na xam nga heure boobu heure sest la ci koor ci bis bu tàng biñ agsee gaare ki ñu àndaloon nga xam ne moo ñuy wan moo ñuy ànd ak ñun daal di nuyoo ca buntu kër ga imaam ci boppam moo fay boobu ma ngi ci biir néegam mu daal ne ko ma wax ne man maa koy seet imaam daal di jug ca saasi te di mel na ne tëddoon na pour noppalu daal di sol yéreem daal di génn ñu daal di toog imaam kanam gaa ngi la leeral ci mbégte mi ma feeñalal moo xam ne day mel ne daal doomam ju mu gëj a gis maanaam ñaar fukki at di ko door a gis tey waxuma la dara sax waaye ñi ma àndaloon sëñ Abdou Cissé mi ngi may dégg sama doomu bàjjen la keroog ñoom biñ génne li leen gën a yéem ci mbir mi rek mooy waaye foog imaam maanaam borom xam-xam bu toll nii aw turam toll fii waaye moom nii la waaye fi subhanallah kenn musu la ko gis mu toog waxtaan ak ñun waxtaan woo xam ne keroog maa ngi fàttali ko bokk na ci li ma ko doon wax ma ne ko imaam say soppe day jàppal ne man maay numéro 1 dëgg la loolu ma yëg xam naa ne ñëpp moom la ñuy yëg waaye man jàpp naa ne fi ma ci toll moom du ma nangu daal deuxième mukk pay bi rek pay rek laay nangu kuy soppal waaye daal man doom ram ñuy dem bay waxtaan bay génn imaam jug di ñu gunge fàttay daal lan sulu ko di dox ci tànku neen ma naroo summi samay daal la jox ko ni ma déedéet tàmbaleen di ma wax ne ma xanaa xam daaj dox ci naaj dafa baax dañ leen dee ko def moo ñu gunge ba ci oto ba taxawaat waxtaan ak ñun lu yàgg daal di taxaw xaar ñu ba ñu départ mu door a waaxuwaat ndànk duggaat waa ji xoolal ci borom xam-xam bu toll noonu di terale di woyefe ci kanam ndongo su toll ne man nga xam ne daanaka ku xeebu ku jëmul fenn koo xam ne daanaka maanaam as ndonga daara nga doon boo xam ne ko yeeyoo sarf kii di kilifa gu mage nii gu siiwi nii gu amee nii daraja woyefe nii ci kanamam kooku kon mooy imaam Ali Badara Ndao noonu nag mbooleem koy woote ci lislaam noonu la war a mel ndax noonu la yonent yi meloon mooy woyof loolu daa bokk ci jikkoom yi ñu gën a remarqué waaye nag ay man nga ne mbooleem jikko bu yonent yi yoroon rek boo ko xoolee ci imaam da ko ci fekk comme que dañ koy tëjee ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di sant di ñaan yàlla na ko yàlla yërëm moom imaam ñun ñëpp nañ ko ñaanal bu dee ne borom bi moom moo xam ndax borom bi la fekk ci foofu ñun xamuñ waaye bu dee ne borom bi yërëm na ko yàlla na ko gën a dolli yërmande gën ko dolli ay yàlla bu ko borom bi toppee leen nekk la ci bàmmeelam yàlla na bàmmeelam doon ak leer yàlla na ko dugal ci àjjana yi gën a kawe yàlla na ko booleeg anbiyaaw yi ak siddiqoon yi ak suhadaa yi ak saalihiin barakallahu fiikum ahsanallahu ilaykum alhamdulillah ñu ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala comme ni ñu ko santee woon bi ñuy ibbi jotaay bi di tëjee rek ci ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu gën a dolli yërmande ki nga xam ne mooy al imaam Ali Badara Ndao lii nga xam ne itam moom la fi bàyyi mooy ci xam-xam yàlla def ci xolu jullit ñépp ñu continuer di ko topp di ko bàyyi xel comme ni ñuy bàyyi xelee yenn borom xam-xam ya jiitu woon nga xam ne ñoom ba léegi seeni tur mi ngi fi ndax xam-xam buñ fi bàyyi imam mii tamit yàlla def ci xolu jullit ñépp xam-xam biñ fi bàyyi mu mel noonu ci xolu jullit ñi fu ñu toll di ko jàng fu ñu toll di delluwaat ci ay njàngaleem di delluwaat ci ay xutbaam di delluwaat ci ay conférence am di gën a mën a tënkuwaat di gën a mën a teguwaat ci yoon bi yàlla mën ñoo wërsëgal itam ba jikko yi nga xamee tey yi tudd nañ ko ci moom yi docteur tudd ak yi ñeneen tudd nga xam ne yépp dafa àndoo daal di dajaloo ci ki nga xam mooy imaam yàlla na ko yàlla def si ñun def ko ci mboolem jullit ñépp
di am mbégte lool ci jotaay bi ndax day jotaay boo xam ne ci kin ko jëmale day ko foor ci jullit ñi di gën a dolli ñaan rek foofu lañ mën a taxaw ndax luñ ci wax rek am na lu des mënoo wax lépp kon dañuy wax lenn rek bàyyi si ñeneen ñi mën a jël seen wàll ci ki nga xam ne moom mooy al imam Alioune Badara Ndao kon hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh